asalaamaaleykum dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV xibaar yi ñu daal di dikk tënk kàddu yi nga xam ne kii di Cheikh Niass daal dina koy yëkkati moom PDG bu Walfadjri. Dinañ ñëw tamit si mbirum kii di Amadou Ba dafay démissionné am déet loolu lépp dinañ si dikk si ak yaatal moom moo njiital Walfadjri bi nag muy wax def naa maanaam 9 textes si candidat yi ku ma tudd rek ñu ne moom laa faral awma kenn ku may jàppale li ma gis rek laa wax li ma wax si candidat yi waxuma ko sax si kàddu Walfadjri waaye dama ko wax ndax sénégalais la Amadou Ba li tax ma ne nit ku baax la parce que loolu laa xam si moom waaye nag waxuma kenn mu daal di koy voteel comme kàddu yi nga xam ne nag doon na jib di wax que ne moom mi Cheikh Niass Amadou Ba la àndal kon lu ni mel daal di na koy weddi ba mu set wecci gën naa yaatu nag muy wax moom Cheikh Niass mi ba léegi maanaam Walfadjri campagne bi moom dinañ si saf sàpp Walfadjri dina taq rip waxtaan nan ak candidat yëpp te ku nekk ñoo ngi lay yombalal liggéey bi maanaam bépp taskatu xibaar Walfadjri tamit di nga liggéey bu baax a baax si campagne bi waaye tamit bu weer wi jeexee di nga jot tamit neexal bu moom solo suñu waxu démb mooy suñu waxu tey Walfadjri askan wi la féete la waaw askan wi la àndal maanaam tamit duñu dugg tamit si pouvoir bi di ñaan yàlla élection yi am si jàmm nekk kàddu yi ki nga xam ne nag moo di Cheikh Niass ba léegi muy wax que ne nag dàq élection moom mënul nekk président mënul yokk mandat bi le 2 avril day joxe maanaam lenge yi li waral nag dàq élection amu fi xanaa mu tekki ndombal tànkam bu boobaa nag président assemblée nationale moo koy wutu ba 90 jours ñu amal yeneen élection li gën mooy élection am ndax dàq ko mooy musiba li tax ñi bëgg a dàq élection mooy xam naa dañoo maanaam pareegul rek te loolu du yoon article 52 bi nag moom kenn mënu koo jëfandikoo fii Karim Wade li ko dal metti na waaye maanaam lekkuma si cere ji te kenn du fi lekke loolu moom jaaduwul Karim Wade ak kii di Rose Wardini yoon mën na leen a topp ndax dañoo wax lu dul dëgg si seeni nationalité commission d'enquête am na ay soxla yu waroon a tax ñu taxawal ko comme xaalisu Covid 19 bi nga xam ne jaaroon na fi wala yeneen mbir yi bu président tasee conseil constitutionnel naan xam ne coup d'état constitutionnel moo fi am ndax conseil constitutionnel mooy joxe résultat yu mujj yi te Bassirou Diomaye Faye lim def gisuma lu tax ñu war ko maanaam teg loxo comme léegi candidat la dañ ko war a bàyyi mu génn ndax maanaam mu yemoo ak candidat yëpp rawatina tamit candidat bu amee nii doole daal maanaam Bassirou Diomaye Faye doole ji nga xam ne daal am na ko waruñu ko bàyyi jamono bi daal mu nekk si kaso bi dañ ko war a bàyyi mu daal di libre bokk si kàddu yi nga xam ne nag kii di Cheikh Niass njiital Walfadjri daal dina koy yëkkati gannaaw ba muy janoo ko taskatu xibaar yi Amadou Ba ñu ngi jot ay xibaar xam leen ne nag moom mi di Amadou Ba ñu ngi xaar mu daal di tekki ndombal tànkam fii ak i waxtu yu néew candidat Benno Bokk Yaakaar bi nag waxtaan na ak président Macky Sall démb mu nekk nag aw waxtaan woo xam ne du yàgg dara dina ci xam dara moom mii di Amadou Ba dafay teggi ndombal tànkam am déet leneen li nga xam ne daal dinay am membre bureau bi assemblée nationale ñoom nag daan na leen di woo tey jii nag la sax xam naa ne nag yàggul dara dinañ ci xam dara sax nag ngir nag jox leen ab xibaar maanaam ñu njort na nag mooy proposition de loi bi nga xam ne député PDS yi joxe woon nañ ko ngir ñu dàq yile élection loolu lépp dinañ ci dikkaat gën leen ko yaatalal jaa ngeen